xétu ciéb bi nan lañ ko mëna joxé doomu adama mom lañuy laaj Macky Sall dika laaj gorom Mansour Fay en dehors de corona bi dafa am fièvre bu bess bu nek ni fu nek ni ñukoy dundu intoxication alimentaire mais ciébu kawtu loli xol lan ciébu kawtu xari yi soxla wuñ ko nak yi soxla wuñ ko fas yi soxla wuñ ko pitié yi soxla wuñ ko ñun ñu koy jox ñun nit ñi ñun li am nak kenn duko nangu soxla wuñ ko dañu bëgg immédiatement ñi jënd la ciéb bi ñu convoquer leen tej leen ñi nga xamanteni ne ñoo commander ciéb bi ñu dakk leen ci seen fonction ndax dama xamul xéetu ciéb bi noko mëna joxé ay doomu adama mais ñi est-ce que ñi ay nit lañu est-ce que ñi ay gor lañu est-ce que ñi bëgg nañu réew mi est-ce que ñi fonk nañu population yi mi ngi ni li lañuy dund tay dañ ñuy fowé fo bobu nak day jeex képp ku fi am ciéb ci koñ bi dinañ jël ciéb yépp yobou ko ba ci jardin ba tek ko fo oh Macky Sall mu jël ci ko ak mar ak ki ak Mansour Fay ciéb bi ñu jox baxul kawatu la mi ngi ni baxul corona ba ngi fi legi xam la lay nessé tok xaar malakal mo